mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakaatu yéen ànd ak waa Mbadiar TV di leen fàttali Badara Ndiaye ñu gën a xam ci Bada Faly di sunu mag bàyyi ko fi woon ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci mois de juillet 2025 ñu ngi yëgal ne incha allah dina ñëw ni ko altine bii nu jëm ci fajar lépp it nag daañ ko yemale ci bis bi ci altine ñu ngi ko yëgal bépp jullit boo xam ne déggoon nga ne Bada Faly dafa wàññeeku dina ñëw altine incha allahu bi ñëw ci fajar xabaar boobu nag ñu ngi ko jotee ci doomam madame Diallo ak Modou Ndiaye di ay doomam ak sunu mag Moussa Ndiaye taxawaay bu rafet fale ca Italie tabarakallahu ñu ngi ko yëgal mboolem julliti yàlla yi ak fu mu manti nekk yal na yàlla yërëm ko bi jaay seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ànd ko mboolem kilifa diine yi ndax boobu ba léegi ñi ngi ñaan tabarakallahu fu ñu toll waaye itam dina ñëw altine kon nag soxna madame Diallo ak soxna Anta ak Modou Ndiaye seen maam Mbay Seynabou Abdoulaye Ndiaye Serigne Bara Ndiaye mi xalifa bi Serigne Makhtar Ndiaye Ndiaga Serigne Moussa Ndiaye ñoom ñëpp ñi ko yëgal jullit ñi lépp altine la yem bi jaay seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sunu mag jooju di Bada Faly Ndiaye